xam ne sëriñ bi moom dara benn xam-xam bu ko jiitu te mu jiitu xam-xam yëpp. ndax xam sëriñ bi mooy xam yàlla rek. sëñ Bamba rek mat a xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa njëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mat a xam sëñ Bamba rek mat a am leewaana maag moom ci cofeel di ko mébét ba may xalaat. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana huda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sabina walil wali mbokku taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci rasulullahi mi yàlla yónni woon ci ñun mi nga xam ne moo wax ne ngëneel nekkul ci weex mbaa ñuul nekkul ci lu dul ragal yàlla képp ku la gën a ragal yàlla rek mooy ki gën a tedd fa yàlla akramul ibaadi indallahi aksarum taqwa bila istibaahi di julli ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moomu di yeesal sunu cant ki Seexuna Ahmadul Xadim mii nga xam ne ci xamle ko la nu nekk di ko jéem ndax kat lu baax moo fi nekk yàlla digal mu ñu kiy dimbalante muy wa taxawanu alal birri wa taqwa ak ragal yàlla gii nga doon xam ne mooy li jullit yépp di joxeñ naan wa taqullaa na ngeen ragal yàlla fu mu toll ñu koy wax te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne li xayri intihaa bil muntaxaa kullu si shaqa wa yanhu bihi naxwi shahidun wa zutuqaa nee na way texe yi la yàlla jëme ci man ak way ragal yàlla yi kon mbaax ma ngi fi woon waaye ngëneel nag dafa am lu koy may nit loolee leen bëgg a waxtaane tey jii muy lan li nit kiy def ci kaw suuf te muy ak mbaax ak li ñuy def te muy ngëneel tey nag ñu koy bëgg a jàngale ci bunt bu sew a sew a sew muy lan alhaddiyatu wal xidmatu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal yàlla ak joxe haddiya nga xam ne ma ngi mel ne nga ne yàlla ak yonent bi ndax liggéeyal yàlla ak joxe haddiya ndax haddiyatul rasul moo am liggéey nag yàlla la jaam di liggéeyal mu doog a tudd liggéeyal yàlla ñaar yooyu nag ak li nga xam ne mooy liggéeyal jullit yi ak jaami yàlla yi ak teral doomu aadama yi nga xam ne yàlla giñ ne teral naa doomu aadama wala xadd karam naa bani aadama xam ne teral leen ak topp yàlla la ñàkk leen a teral it ak mooy yàlla la ak ku mën a doon ki doomu aadama soo mënta teral rek maandul ci moom te xam ngeen ne hadiya ak sarax lu mat di leeral la ba nit ñi xàmmee ko ba mën a xam ne sarax moom lu baax la lu rëy la lu bari njariñ la lu lislaam farataal la waaye liggéeyal yàlla ak joxe addiya nag leneen la moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee ni mu ëppantee ki ñuy sarax noonu la addiya moom ak sarax ëppantee tey moom kat ku ne jàng na ci ñu wax ne muhammadun basarun laa huwa kal basari bal huwa fil insi kal yaaquuti fil xajar moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ab peru jamaa wala xeeru jamaa ci biir xeer yi ñuy tabaxe mbindeef la comme nun de xeer la comme xeer yi waaye nag xeer la woo xamante ni basarun laa huwa kal basari bal huwa fil insi kal yaaquuti fil xajar yaaquut fil xajar ci biir yi doj noonu la yonent bi ëppantee ak ki ñuy sarax kon liggéeyal yàlla ak joxe hàddiya kal yaaquuti fil xajar te dégg ngeen mu wax moom Sëriñ Tuubaa ne ñi ne man lan yaakaar ñeent lanu ñaar ñii ànd na ma ak ñoom fii ci àdduna ba àllaaxira gënu jëm ñaar ñii tàggoo na ma ak ñoom fii ci àdduna ba àllaaxira gënu jëm mel ne dañ ne ko Mbàkke ñoo àndal ci ñaar ñii mu nga àndal ñooy ñan mu ne kenn di ma liggéeyal ak di jaamu yàlla maag moom a ànd ki may liggéeyal te jaamuwul yàlla maag moom a ànd waaye ki ne man la yaakaar di jaamu yàlla te liggéeyaluma jaamu yàllaam googee yàllaa ko santaane te warale ko ci jaam ñi mu bind ñépp ngir ñu jaamu ko kooku mu digganteem ak boroomama
waaye kii man la yaakaar nag jaamul yàlla liggéeyalu ma nag moom kii ci fen wu nëbbu la ne waaye kee di liggéey ki jaamu yàlla te liggéeyalu ma ak ki jaamu yàlla liggéeyalu ma kii ci fen wu nëbbu la ne kii ci fen wu leer naññ la ne loola nag moo tax ba saa su ne ñoo ngi dégg suñu jaagabaar jeeke Tuubaa yi jiite yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ginnaaw bu nu nuyoo nag Objectif Prod mbooleem auditeurs yi loolu daal tey jii moo doon temu waxtaan wi ñu bëgg a waxtaane xam ngeen ne alhadiyatu moom sëriñ bi bind na ci daanu ko indi waaye moom dama ko bëgg a def ca mujj ga alxidmatu bind na ci lu baree bari boo demee ci jasaawul ihsaan lil xuddaami wax na ca lu baree bari Cheikh Rafal Baabul Muridiina xam ngeen ne lii mu doon defal Sëñ Tuubaa bu doon fu ko nit def rek yàlla nangu ko du nekk di wër-wëram gu métti gi mu doon wër waaye daa am foo koy def mu doog a tudd liggéeyal yàlla mooy nekkal ku nekkal yàlla mooy liggéeyal yàlla waaye doo jël ku la neex rek nga di ko jaay sa doole mu tudd liggéeyal yàlla man ngaa defal ku la neex nag ab sarax lay doon waaye boo defee ki fi nekkal yàlla nga nekkal ko yaa ngi nekkal yàlla ki yàlla nekkal gëm ne ku ma nekkal la kon sëriñ bi Cheikh Rafal wax ne fa yu daal muridu bilaa xidmatin wala baslin nee na ni murid bi des na ko ne murid la sax ci lu liggéeyal yàlla ak joxe addiya nee na loolu la ñuy waxee murid te ñaar yooyu Cheikh Rafal nee na mooy mabradul xuluub bi nee na suñu xol yi nga xam ne mooy ndab yi Sëñ Tuubaa ne na ngeen ko setal ba ko ndabam sa taq du ma ci def dara ndax kenn ci yéen du fekk ci biti ndab lu taq ngay jël loo fonk di ko ci def Cheikh Rafal nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa joxe sa addi sa ñaq Sëriñ Tuubaa mooy mabradul xuluub bi mooy raxas suñu xol yi wa xaslatu zunub bi nee na bàkkaar yi ne ci xol yi itam moo koy setal jaalibatu ilal barakati nee na barke bii ñu ñaanalante moo koy def ci nit wa tutahiru nee na mooy laabal wa tuusilu ila maqamatil xula nee na ñaar yooyu moo nu yóbbu di nu yóbbu ca maqaama yu kawe Sëñ Tuubaa nag dégg ngeen ca jasaawul ihsaan boobu may wax li xudaam xasida lëmmale ki bind ki ñi koy liggéeyal moom Sëñ Tuubaa waaye bari na ko bayit wu nuy faral di wax lu bari ñëpp di ko wax muy wax di xawaay gi la si na daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo yàlla na ngay faj aajo yi képp ku sax ki di ma liggéeyal te lépp lu mu bëgg ci yow yàlla rek na nga ko def maanaam loolu pajug aajo la waaye mbir mu jub la pajug aajo la waaye ijaaba la loo bëgg na ko yàlla def bu ko Sëñ Tuubaa ñaanee yàlla te lu ma ñaan yàlla may na ma ko xam ngeen ne loolu ijaaba la habli lazi qaddama ni ihsaana malakan aw masturan aw insaana te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa jumaam ji bi mu koy sant si mënu sa ak mag ñam woowoon ne leen bu ngeen ko deful woon malaaka yi ñoo ma njëkkoon ñaan ngir defal ma ko ak jinne yi kon daan fa fekk def ko kon mu ne yàlla na ngay faj aajo képp ku sax ki di ma liggéeyal moo xam malaaka la wala jinne wala nit kon yàlla mbindeef yi la tekki loxol Sëñ Tuubaa ginnaaw ba mu liggéeyee yàlla yonent bi yàlla fay ko mbindeef yépp jox ko magasinam yi ba ku egg ci moom mu duyal la say ndab moom Sëriñ Tuubaa Sëñ Saaliw nee na joxe addiya dana def fu dara ne wut li bari lu bari wut li barkeel lu bari kon loolu xam ngeen ne kenn ku ne war na cee gar xan tànku tubayam saraxe nag noonu la wutee ak lii moo tax yàlla ne wa taxawanu alal birri wa taqwa ragal yàlla gee muy wax nañ kii dimbalante ak ki albirru xam ngeen ne albirru ahmaalu birri dafa yaatu julli ñaari ràkkaay yor yor moo sarax boo yëkkati joxe ko ngir yàlla ñoo yem lu sarax di fay joxe rek loolu dana ko joxe julli ba noppi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fanweer ak ñett yonent bee ko waxoon way ñàkkee ne leen ban na ko ñoom kat ñi am danañ yóbbu yiw yépp yonent bee ne leen lu mën a joxe ci yoonu yàlla lii bu ngeen ko saxalee boo jullee ba noppi def ko fanweer ak ñett yàlla mën na la cee may lépp lu alal jooju mën a may kooku moo tax joxe ci yoonu yàlla noonu la baree njëriñ waaye loolu la baree lu ko mën a remplacer naka noonu ci di jéego ay jéego jëm ci jàkka dox boobu ngay dox jëm ci jàkka ji ab yoolu sarax la fekk tiflit wu ne ci kaw yoon wi nga suul ko sax
yoolu sarax lay maye. buub jàkka muy setal ko day maye yoolu sarax. taal ca làmp walla nga fay courant ba naka noonu joxe ngir aar sab der nit taxawut ki biir mbooloo amoo lu ñeent téeméer mu tàggal la téele ke nit ñi ba nga am kersa jox ko ko loolu yàlla da koy bind yoolu sarax. mooy joxe ngir suul sa ab suul sang sab der toog jublu penku sax bokk na ci yoolub sarax. dindi lor ci yoon aw doj mbaa xeer mbaa bant day maye yoolub sarax. gindi ku silmaxa di jàll nga jël tum nga yëkki ko jéggil ko naka noonu sa alal ji nga moom sax li nga ciy jëfandikoo ci mu neex yàlla naka noonu bëggal ab jullitit ni nga ciy bëggale sa bopp noonu la ñaar yooyu yépp doone ab sarax. ak teral ko naka noonu nga nangu nuyu ko ànd ak muuñ ba saa satul wàcc ci leen koy wax bañ a tëj sa kanam ab jullit yoolub sarax la. ndokkeel ko su amee lu baax lu ko yàlla feeñal ci moom ab sarax la. tegtal ab jullit fu mu jëm walla yoon woo xam ne su ko toppee aajoom faju laa biire ko ak tegtal ko aw yiw naka noonu dimbali ko ci aajoom ab sarax la. di mu daaranteeg jullit yi ab yoolu sarax la. ñaanal ko ak jéggalul ko yàlla yoolub sarax la. ba ku faatu ñu ne allahumma ighfir lahu warhamhu loolu ab sarax lay doon ca moom. ak mu leb la nga lebal ko te léegi nit ñi defe na ne amul tuyaaba waaye lu moo ëpp tuyaaba sarax boo yëkkati jox ko ku lay yalwaan. naka noonu rootal ko ak tànqal ko ndox muy añ rek nga dem tànq bu raxasu andil ko. naka noonu waru dàllam dagg nga may ko waru dàll mu takk dàllam boobee ba dox rek walla ngay fekk ko muy takk ak buum sax nga jàppale ko ca ba mu fas ko waaye walla yenu kenn ngir mu jot la muy yóotu loolu lay wax tungoom daanaka ab sarax la. nga la fexe ba nit ku doon jëm fenn nga soññ ko walla nga aar ko walla nga encouragé ko ba mu yegg fa mu jëm boo jullee yow yoolub sarax la. naka noonu it kuy sàkku wallu yuuxu gaaw ga ngay gaaw ci wallu ci ko ab sarax la. naka noonu aada dara lu nit ñi jariñoo muy peel walla lu mu mën a doon yàlla jox la ko nit ñi di ko soxla nga teg ko sa kër muy ay matériel yu mel noonu te lu ci ne yaatu na sarax la. jaale jëkk faatu siyaare sa mbokkum jullit lu ki ne sarax la. wétli ko wéet sax nga ne naa dem wétli ko rek yépp sarax la. am na yu xeet ak ñoom ku otoom paan nga mën ca dara dikk ubbi maal bi dimbali ko ba mu tàkk walla nga gis loo ko war a moytuloo nga ne ko barab sàngam kat boo fa yeggee na nga jàdd barab sàngam ndax am na ñu ne ca kanam di gaayare walla ñuy lore loolu lépp sarax la. nga jëm foo xamante ni xëy na lu fay lor ma nga fa nga signalé ko looloo waroon rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamaruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari. ñun xeetam bii nee na ñoo gën ci xeet yi ban ko laajee ne ko lan moo tax ñu gën mooy danoo doon ñoo xamante ni dañuy def loolu ñuy wax nasiha laa biirante di dimbalante di diglante lu baax di terante lu bon. al amru bil ma'ruufi wa nahyu anil munkari sabata an munkarin wa ma waqaa bihi fata. amru bil ma'ruufi wa nahyu sabata an munkarin wa ma waqaa bihi fata. wa kalimatun tayyibatun aydan tafi misla tasadduqin wa bi qawli salafi. wax ju neex wala yaa ngi ko wax ne sarax la waaye wax ju naqari
nit wax la doon te joxoo ko wax ko wax ju neex sëñ Tuubaa nee na sarax la amaa tasadduqu ma'al infaaxi fa jamal la xayraati bi ittifaaxi nee na mboolem yiw yi saraxe ak dépassé sa alal ci bindee fi yàlla yi ngir yàlla nee na mboolem yiw yi yàlla yépp loolu ëmb na ko waxuma nag ñaar yële ma njëkkoon wax muy liggéey yàlla ak joxe addiya lii moom bépp jullit nga koy jox que kulli ma yakun naf'an al muslimin wa silati rahimi aydan kulla hin que kulli ma yakun naf'an al muslimin lépp lu nekk njëriñal jullit yi rek wala ngay jokk ak bokk aydan bépp jamono dafa bokk ci liy maye lépp lu sarax di fanq wa xiila ay xadara yowmal baari wa duriba siraata fawqa naari naada munaadi wa kaabadal wara jawaawal xumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina wa ajaabu ajmain wa yu'maruuna li jinaani muslihin bi an yuqaala lahum amdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna faqdimhumu turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaayi sëñ Tuubaa nee na bis bu ñu dajee yawmal jumaat akbar yàlla wàcc jantam bi nit ñi gis sawara di sànni ay ferñeent yi rëy tiitaange bi def yi nee na naadaa munaadi nee na da nga gis kàddu goo xam ne day wax ci turu suñu borom wax ne waaw yéen ayna ahlul xidma lil muslimina ñi daan liggéey ba mu lew leen ñu ko dépassé ki julliti yàlla yi ngir yàlla fa ajaabu ajmain nee na ñoom ñëpp ñu daal di wuyu fa yu umaruna ñu digal leen lil jinaani muslihin ñu dugg àjjana ci gaaw bi ay yuqaala lahum amdul janna yéen damaa bëgg ngeen dem aljanna bi xayri mihna wa xayri fitna fitna yi may bëgg a jëflanteeg ñi nar a wàcce jant bi lakk seen lu bon yéen bëgguma ngeen fekke ko bi an yuqaala lahum amdul janna bi xayri mihna wa xayri fitna waxdimhum turan li wajhillaahi moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngay liggéey ñëpp ngir jëm yàlla ci faqat bi laa man nin te bu ko def ngir def ko ngir wane ko ne maa la dimbali ndax man nu mooy defal ni ba noppi di ko wane maa la ma tax a mel nangam waaye nag Rasulullah ngi wax ne boo dee defal ku dul sant dana daganal ci yow mi koy def nga wax ko ci biir mbooloo mi ko maa la tax a mel nangam kon yàlla dafa bëggu cant ba leen di defal jokkar endam mooy nit ki di la defal nga di ko sant ngir muy gën a sawar ci li may defal di ko xamal ne yëg naa li may defal waaye lu la defal nga yoori lex ne dama ko yelloo wala lu mu mérité la loolu taxut yàlla di wax ne ku dul sant nit doo sant yàlla kon Cheikh Mon Ndiaye daa bay mu baax mii dafa wax ci xidma beneen bee ma doon wax nag nga xam ne ginnaaw bi nga liggéey ngir wajhillaahi jullit yi yàlla li muslimina mooy liggéey lislaam mooy liggéeyal jullit yi rek waaye liggéeyal rasulullaahi ak liggéeyal yàlla loolu mooy lii Cheikh Mon Ndiaye daa bay di wax ne us xidmatal wali yi baatu xidma la jël bii Sëriñ Tuubaa wootee yoonam wi moom Cheikh Mor Ndiaye daa bàyyi ne na nga liggéeyal wàllu yàlla yi boo ko defee day da nga am ci liggéey ba nga leen di liggéeyal junna minal bawaari la tan làkkal janna da nga am tata ju dox sa digganteeg lépp looy ragal te da nga ci jëlee àjjana muy junnatan wa jannatan da nga ko jëlee ki liggéeyal leen miim nga deel nga mu ne dum xaadiman li cheikhika xalli sawa baxdal faraidi taxu saada nee na dum na nga sax ci liggéeyal sab sang sab cheikh nag boo ko déggee mooy ku am yàlla ku xam fu mu jëmee nit ñi egg ci yàlla yàlla jox ko ndigal mu jël nit ñi jëme leen ci yàlla kooku mooy cheikh ku yegg ba noppi yàlla jox ko ndigal mu jël nit ñi jaarale leen fa mu jaaroon ba yegg kooku mooy cheikh ku xam fu mu jëm xam fu mu la jëmee yow mi bëgg a dem ci yàlla nga dem wuti ko te mënta ñàkk yow mi bëgg a dem nag lay soxla moom itam waaye bëggul ku ñëw di gàngale ñoo xam ne jëmunu fenn mu ne na nga di rey sa bopp na nga sax ki liggéey leen te génn ci sa bopp lu dul ñoom loolu la digga rek def yem ci te xam ne li nga bëgg lépp da nga ko am boo amee seex bu mat sëriñ mu fi hubbil ahbaabi na nga rey sa bopp ci bëgg soppee yàlla yi xam nga nit ku egg ci yàlla nga bëgg ko moo bëgg yàlla benn la te yow bëgg yàlla yombut Ibrahima ba mu bëggaalee Ismaayila ca xol ba rek yàlla def ko na nga ko rendi ndax bëgg mu génne ko ca xolam ba kon bëgg yàlla yombut waaye bëgg soppee yàlla yi Cheikh Dabaye nee na yow jaam bi taalibe bi mut fi hubbil ahbaabi na nga rey sa bopp ci bëgg soppe yàlla yi maam Cerno Ibrahima borom màggalu nisu sabaan gii ni waaj Sëñ Tuubaa dane mas booxun bi hubbi dafa rey boppam ci bëgg ma moom la Cheikh Dabaye di wax sëñ am di mu baax mii ki Daaru Bayre day wax ne xaw a dee mayewul dara ci yoon wi dee wette ciy maye dara rey sa bopp ci bëgg soppe yàlla yi saa tabsili hadiyatu lahum nee na moom Cheikh Dabaye nga leen di jox sa hadiya bi laa taxi te bul ànd ak tàyyeel
wa kulli maa yasuu'u muxfiya wa kullu maa yasuu'u kun mubdiya lépp lu leen di naqari na nga koy daw te di ko moytu lépp lu leen di neexit na nga koy feeñal fa aytuma aksarta fiihi talafa li wajhi ataaka jàlla xalafa boo bari leen loo leen di jox yàlla mi la ëppale fuuf mooy wuutal la nga joxe woon te di ko dolli moo tax boo bëggee tàggoo ñàkk rek day joxe addiya Sëñ Saaliw def ne day def fu dara ni wut loo dara di bari lu bari wut di barkeel lu bari Sëñ Tuubaa ne sadaqatan waahida qad tadfa'u sab'iina miitatan min suu'il fahmi nee na juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw ak dee yu bari accident yi dee yu ñaaw yi génn ñu rey la accident la dañ koo rendi dañoo jam nangam diw sarax Sëñ Tuubaa nee na juróom-ñaar fukki dee qad tadfa'u sab'iina miitatan juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw yàlla nee na dana ko fanq ci sarax boo jox sa mbokkum jullit muy yi ma doon wax yooyu yëpp wa tutfi'u xadaba wa xataaya itfaa'u maa innaara sil asaya usmaya nee na day far merum yàlla moom dimbali sa mbokkum jullit moomu ak def yooyu ma doon wax ni sa waree ndox di ko feye noonu lay feye merum yàlla wa annaha biha tudaawa marada jàngoro ju mën a doon yi ma doon lim nga di ko def da koy tàggale nit wa taxfiru zunuba day jéggal nit ay bàkkaam nexmal xarada tutahilul maala day laabal alal wa tasfawul balaa xam ngeen alal yi liy lakk kër yi lakk bitig yi lakk tutahilul maala day laabal alal wa tasfawul balaa day jañ ay nattu wa kullu amradin fiiha yuttalaa Sëñ Tuubaa nee na day dàq mbooleem tawat yi li ma ci bëgg a wax rek mooy lii carte mbiskit la waaye nag jox Sëriñ Tuubaa beneen biir la muy addiya ak liggéeyal yàlla ci moom Cheikh Mouhamadou Moustapha doomam ju baax ju tedd ja moo ko jox junni ne ko maa ngi lay jox addiya man Sëriñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne jaam laa boo xam ne mënumaa dàqal sama bopp lor mënumaa ñoddeel sama bopp njariñ ñoom bëgguñu woon ku dul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu Mbàkke nee na am nañ koo xam ne kenn amu ko ku dul nun man Sëriñ Fallu de moom rek laa bëgg awma ku dul moom Sëñ Modou Moustapha ne Sëñ Tuubaa maa ngi lay jox sama junni bii di xamal ndaw lii ñëw ne awma ci sama bopp lu may dàq awma lu may ñor di mënumaa dàqal sama bopp lor moo tax mënumaa ñor de sama bopp njariñ doomam ju baax ju tedd Moustapha al Karim Sëñ Tuubaa ne fa ajaabu almarjo fi daare ni yaakaaram ja àdduna ak alaaxira ko wax lii nee na Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko fal hadiyatu hadiya day Moustapha tej subul muridina ila saadati day wommat murid bi di ko texeel wa ulim maqaamaati day kaweel maqaamaam wa kasratul maali day bari alalam wa tooli xomri day guddal fanam wa mahabbatu naas ilay day tax nit ñi bëgg la xanaa lii kay moo gën di jël ay bayre ki wut ay bayre di sangoo wa sabqul aqraan yi nee na maas goo gis ñuy ànd ka ca nangoo gën a jox addiya Sëñ Tuubaa nee na mooy raw ca maas ga wa addame lu ettal ma rakkay ni fil xabri dana tax doo gis mun ko rek nakkiir ci bàmmeel wa suraati jawaasi ala siraati booy jéggi siraat kenn du contrôler say àq da ngay mel ne melax boo fa jaar te foofu la ñuy contrôler àq yi moo tax mu garaaw ba ñëpp moom lañ gën a tiit ci àdduna wa duxulu jannati bi xayri isaabin nee na da nga dugg àjjana te kenn du la isaab booy jox Sëñ Tuubaa sa alal mooy lan ñi nga amee loon bor taxaw ñuy jël sa yiw ya di leen ko feye wala ñuy jël seen bàkkaar yi di ko dolli ci saw yiw waan laa yuraa fitnatal xabri Sëñ Tuubaa nee na kuy joxe addiya du ak gis fitnay bàmmeel wayen jumin ak li duudi nee na sax yi lekk yàpp yaramu nit ci bàmmeel joxekatu addiya sax yi duñ lekk yàpp yaramam wa xayru saalika ak leneen lu dul yooyu la Sëñ Tuubaa wax nee na wa xayru saalika wa fi la addiyati ne nekk ni ki addiya mën naa fi njëriñ la yoo xam ne laa yaktubu bil iqlaami laa bi kalaamin bi lisaani nee na addiya njëriñ yi am na ki loo xam ne làmmiñ du ko laal ndax làmmiñ du ko laal te làmmiñ du ko laal kenn du ko wax ndax xelum doomu aadama yuuru doomu aadama boo ko waxoon du ko attan te bëgguma ku ma weddi woowu aqalu te neen loolu mooy ful ga ci gën a néew ci ful gën koy ful wa aksaru ful ga gën a bari ci addiya nag ndax isna asara alfan la wax ne fukk junneeg ñaar la ko yàllay ful moom addiya woowu aqalu te mooy bi ci gën a néew wa fiihaa aksaru min zaalika ne addiya ji gën a sell nga di ko joxe nag ci joxe mu sell mën na laa yóbbu ci addiya mi maa laa ya'lamu illa llaahu maalikul mulooki foo xam ne ku dul yàlla mënu koo xam asa wa jàlla ndax day kawe xelum doomu aadama ak ku yuuram addiya Sëñ Tuubaa laa wax nag yéen ñëpp jàng ngeen ki Jazbul Murid ba Cheikh Samba Diarra Mbaye ma nga xam ne nee na woon bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax
waxande laa woon tëj wax bu ma ubbee may làmmiñam mu ne addiya Bàmbaa ko jagoo ku def ne moom di ko jagoo waaye ku deful bu ko dogoo bàyyil ma atteel la ay mbiram li tax ma wax ne moo ko moom laay bëgg wax te mooy borom loola mooy addiya Sëriñ Tuubaa ko moom boo ko joxee da nga koy joxe ngir jëmmi sëriñ bi kenn du ko remplacer kenn des koy topp ci nit di ko liggéeyal ci nit waaye kenn du ko topp te sëñ Mbay Sarr sëñ Cheikh Ibrahima Sarr borom Jasaaka ak sëñ ma numbe dem nañ ba ca géeju Tëngéej gee ñu sànni fa addiya Sëriñ Tuubaa ji kon xam ngeen ne koo jox Lamine mii mu lekk ko war nga xam ne da nga fay ko na Sëriñ Tuubaa tax géeju Tëngéej laa wax Lamine de ñu dem ba ca géej gi sëñ ma numbe dugg ba ci biir ndox mi Cheikh Ibrahima Sarr di ko jox liggéey bi dong yi leen joxoon ngir Sëriñ Tuubaa bañ koo lekk ñoom tax ñu nangu koo ñàkk ngir Sëriñ Tuubaa dem sànni ko ci biir ndox ma bañ ko sànnee booba ñi fiy indi lettre yi jóge ci géej gi ñoom la Sëriñ Tuubaa bind fexe ba nu jot addiya ja lettre boobu nga xam ne moom la leen tontu rek laay bëgg a tëjee waxtaan wi mu ne leen auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim abdillahi taala alqadim almustafa ila muridayni Ibrahima Sarr wa Ahmadou Ndumbe Mbàkke maa ngi jëmee sama kàddu gi ci sama ñaari murid yii Cheikh Ibrahima Sarr ak sëñ ma Ndumbe ña demoon ba ca géej gi ne ko sëñ Bamba sa addiyaa ngi sëñ Bamba sa addiyaa ngi sëñ Bamba sa addiyaa ngi ba xaay ba jeex ay millions ñu wàññi ko waat ñoom ñaar mu leen salaamun yubashshiruhumaa maa ngi leen di jox nuyoo boo xam ne dana leen bëggal àdduna ak àllaaxira wa yubashshiruhumaa rahmatan fiimaa indallaahi dana leen tax a gën a xemem it la nekkee loxol yàlla ndax yéen day xemem la fa loxol yàlla moo tax ngeen nangoo jël alal ji toll nii tàggoog moom sànni ko ci ndox mi ngir jëmm yàlla ci fa jasaakuma allahu taala anni xayran yal na leen yàlla fay aw yiw ci man wa yaatiikuma insha allahu taala jawaabakuma mahan kama tuhibaani ba ngeen koy sànni da nga ne yàlla na nu Sëriñ Tuubaa tontu ban xam ne suñu addi egg na nee na leen jawaabakuma nag seen tontu loolu ngeen doon ñaan yéen ñaar kama tuhibaani ni ngeen ko bëggee yéen ñaar wartat yaa ni ngeen gërëme ko ni min andi mu tukkee ci man Sëriñ Tuubaa wallaahi alhamdu wa shukru maa ngi sant yàlla mi ma def may sëriñ bu ma tub sëriñ te leen xamal ne sant ak ngërëm maa tastaxniyaani bihi insha allahu taala an xayrihi doyloo bu ngeen doyloo ku dul yàlla ba si yónnee ma seen addiya gi ci biir ndox mi maa ngi ñaan insha allahu taala an xayrihi saalika fadlullahi yutihi man yashaawu waxat wajatullaha tabaraka wa taala akram min kulli karimin man mii leen fi bàyyi woon dem di liggéey la yàlla ànd ak noonu yàlla yi de fekk naa yàlla muy akramu min kulli karimin kuy tedd yàlla la gën a tedd teral na ma teraanga joo xamante ni maa ngi ñaan yàlla nangul leen seen addee ji wajatul Moustapha fekk naa rasulaay moo doon liggéeyal it man Sëñ Tuubaa afdalu min kulli xalqi muy ngën ji mbindéef xaadimu rasul noonu mu liggéeyal woon rasulaay rek moo war ci moom keroog da leen wax ne maa ngi leen ci boole abyaat yi ma mujj bind jamono yi ci fii ci géej gi waxta mujaahadati li nafsi fi awaamil maadiya waxtu bi may jihaatal sama bakkan ndeke moom tax gu mu tàggoog nit ñi xeex ak bakkanam yenu gaali boppam yi gaal yi mu daan tabax sëñ Lamine ay benn njàpp lay am ak gaal yu dul jeex moo ko yoroon boppam ci digg bi lay def njàpp gi amul kenn koy jàppale di ko duy ay xasida di ko duy ay kaamil di ko téyel boppam di taal daal boppam di rootal boppam juróom-ñetti at yu manqué tuuti mu ne waxta mujaahadati waxtu yi ma doon jihaat ak li nafsi fi ahwaal maadiya mu wax leen ne mi daa di wa aqlaami wa qalbi wa jismaani li muxnin rahimin waasin xayra rahmaani maqaali wa niyaati wa faali lahu maxaawali jaada bil islaami min bahdi imaani lahu tubtu saabahin wa aadin la dal ada wa arju rujuhi saa wafain li ihsaani mu xamal leen ne laqad sirtu abdullahi billahi waxdahu qadiman li xayri xalqi xattan ka xasaani ilahi salaatan ma salaamin ala nabi wa rulli bihi fi lbarri wal bahri seytaani bayit yooyu sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa di leen ci xamal ne bi may dem ci géej gi kamaalu imaan gi ma dul nga xam ne mooy almaxrifatullaahi ak maxrifatihi am naa ko kamaalu ihsaan gi ma doon wut nga xam ne mooy egg ci yàlla dëgg-dëgg yegg am naa ko xamal leen ne kamaalul islaam gi ma doon wut xam ne mooy al yaqiin am kóoluteef ci yàlla sunu borom dëgg-dëgg wóolu am naa ko man Sëriñ Tuubaa te it maa ngi leen di xamal ne jaamu ko moom dong laa fi def ba ma dërsee du ngeen toppee sama mboor da ngeen xam ne surtout abdan lillaahi billaahi wahdahu qaddiman li xayri xalqi xattan ka asaani
bind naa fi taalif yoo xam ne asaan ma doon jàkkaarloo di ko tagg dinaa ko ëndaale ngeen xam ne tagg naa ko fi ne asaan defoon ci moom ba jàkkaarloog moom ba jële ci loo xamante nii kawe na tagg yi asaan doon tagg yàlla. yàlla na ma yàlla notal nag ki darajee rasulaay mi ma doon liggéeyal fil bari wal bahri saytaan yi sama saytaane man sëñ Tuubaa kon kenn ku ne yàlla na yàlla notal sa saytaane ba li mu bëgg ci ñun ñu mën ko koo defal kenn ku ne yaay xeex sa bakkan kenn ku ne yaay jéem a rey sa saytaane yi bopp xattaltu fil bahri saytaane la wax waaye boppam la reyal saytaane ak dox suñu digganteeg moom nag ak defal nu ay ndimbal yoo xam ne képp koy def yàlla dana la ki musal. maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu gën koo yaakaar gën koo doyloo te xam ne saytaane mii ni ngi musloo ko daw ko wattoo ko ragal sëñ Tuubaa ne ku nit ñi musloo ko wattoo ko dawee nu ko raw la may musloo nu ko raw la may wattoo nu ko raw la may dawee kon gën a ñemee noonu yàlla bii nu yàlla ne sunu noona ñun ñëpp war nañ koo jéem a dox suñu bopp te di ko liggéey te di ko jox addiya lu baax nag baax na lépp baax na mooy defal sa bopp loo xam ne bu ëllëgee ñu peese ko fay la waaye liggéey ko ak jox ko addiya di yool bi sëñ Tuubaa nee na balance mënu koo nat alaan mënu koo peese wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu